أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret nopp boo xam ne bu am solo la muy secret nopp boo xam ne ñu ngi ko tëgge tur yàlla bii ñuy wax Badooxu waaye di secret nopp boo xam ne bu gàtt la te yomb lool te efficace lool nag képp koo xam ne yàlla dogal na ba nii ñu koy waxee nga defe ko nii incha allahu rabbi loo ca jublu di nga ko am ci lu gaaw. xanaa bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañuy defati ab fàttali comme niñ koy di faral di defe ci suñuy vidéo di wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw di topp suñuy jotaay bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi nii dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mbokk mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dañuy def seet dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi des na la defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a xam lu seen rawxaan wala ñu bëgg a xam lu seen biddiw wala ñu bëgg a xam seen sarax tamit képp koo xam ne loolu yitteel na la mën nga ñu contacter ci même numéro bi incha allah. mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañu contacter ci numéro bi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ñu ciy bokke incha allah rabbi ku ñu contacter rek des na la wax conditions yi incha allah. waaw mbokk yi secret bi nga xam ne moom la leen indil tey mooy Badooxu. Badooxu boo ko adatee mi ngi lay jox 20 ba ñaar ba 2 la del 4 waaw 6 xaagi nekk 8 boo boolee lépp dafay nekk 20 nag mooy tollu turu yàlla bi ñuy wax waddoodu. Badooxu ak waddoodu ñoo tolloo ci même xadat. Badooxu nii nga ko gisee nii boo ko bindee nga yaatal waaw gi ba mu yaatu nga jël tur ka nga xam ne moo nga bëgg noot ak sa tur def ko xadat seen ñaari tur dugal ko ci biir yokk ci 5995 nga def ko ci suuf. fexe ba lii nga wut ñetti buum nga xonq buum gu weex buum gu ñuul nga lëmas ko ci. fexe ba dem béréb boo xam ne day tooy nga suul ko fa jël sa xadatu tur ak xadatu tur ka nga bëgg a nopp yokk ci 20 di ko werdu yaa waddoodu incha allah bi diir bu gàtt di nga gis résultat bi gisin wu leer nañ ñi incha allah. kon secret bi mooy bi nga xam ne tey moom lañ bëgg a partage ak yéen. di la wax yow mi soog a ñëw boo abonné gun nga abonné te partage vidéo bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga mën si jot.